mbokk yi dal na nek jamm ci sen télévision mo habitu ñu door ak xibaar yi lu ci gëna fess ati rew mi ci atar keuruka joringu ñu denk lepp lu jëm ci walu keuruk takader yi fessel na ne dañu amal fofu lay taxaway go xamantene ne ay rew afrika nax nañ fa tew muy taxawayu keuruk takader yi a parti politique bi ñu dippé ya national démocratique alliance bi ñom fessel nañu ci biir ay cadeau né ci ginaaw gi nga xamantene ni langue politique bokku ci ku jigi ngi doon oté ngi ñu amal waxtaan gu ñu jaglél teugelu ñu jongonté yi ci pinch pas assemblée nationale a togaay ci Nouakchott ñu jaglélon ko waxtané ya keur yi ñu tuddé ndé jéf foko ko para ci nasrana di bank amal nañu ndaje go xamantene ni ay kangam baye ko ci rewou afrique yi ak nasrani téwé wonno mbokk yi bes nako tay lu gëna fess ci xibaar yi bokku nasiya ndaw guñu denk lepp lu jëm ci kër gi di yëngu ci walu xéxal ak yelefu doomu adama ñu dippé ku ci nasrana commissaire di droit de l'homme mom nak ci Nouakchott Mohamed Lemine oul sidi amal na ndaje go xamantene ne ci digënté ak ki nga xamantene ni mom moy ndaw rewou amerique ci rewmi di ambassadeur bu rewou amerique fi ci rewmi yamal nañu ndaje go xamantene ne jëglél nañ ko waxtané ponku yu bëri wanti tamit muy ndaje seen digënté guñu jëglél waxtané digënté rewou Mauritanie ak bu amerique wanti tamit ñu waxtané ay teugulin wanti tamit teugulin yo xamantene ni ya da fay mëna jur ay djego yu am solo ci walu kom kom ci digënté rewou Mauritanie ak bu amerique mbokk yi jotaay gi ñu mel lu jox rek guñu denk lepp lu jëm ci walu kom kom dekk ke tamit ak walu copar bu rew mi Mokhtar Wul Ndiaye amal ci fa nga xamantene ne ci jamono yi a fofu le nak fa dem tewe ji ñeen fukel ak ñaare lu pa ndaje guñu jaglel jowring yi nga xamantene ne ñoy yëngu ci fan gogulé wante tamit nguur yo xamantene ne dañuy yëngu ci lepp lu jëm ci walu copar ak kom kom muy ndaje go xamantene ni ya kurel gi ñu rañé ci aduna wërëngël këpp ñu dippé à fonds international ñom ñoko amal jëglél ko walu kom kom wante timit walu kom kom ci walu mbay mi nañu amal fo bogulé ndajé nak ñu ko amal ci réwup Italie ci Rome muy ndajé gu na ra dor bëss nako demb japp bëss nako tay ya fukki fa nak juroom ci wërëup février nañu amal nak lu ni mel fukki fan ak ñent bëss nako tay fukki fan ak ñent japp fukki fan ak juroom nañu amal gogulé ndajé ci Italie muy ndaje go xamantene ni jowre ngu ñu denk lepp lu jëm ci walu kom kom denk ke tamit walu copar Mokhtar Wul Ndiaye dem teewali ji ci arewu Mauritanie amal fofu le ndaje gu yaatu go xamantene ni amal naka fa ak ay ndaw rew yu fa ñew teewal ci a senep ay rew mbokk yi dañuy déssandi na ci réew mi jowri nga xamantene ni jot nañu dalal bëss nako tay ay ndaw fofu lé ci sénep kërok jowri ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu pétrole denk ko walu min wanti timit denk ko lepp lu jëm ci walu énergie bu réewu Mauritanie amal na dalal bëss nako tay andaw réewu Iran ci Mauritanie mu dalal ko naka fofu lé ya ci kërok jowri nam ci Nouakchott ci biir ndaje go xamantene ni amal nañ ko ci sénem digënté doon waxtani ya charte yu bëri yo xamantene ni mom mo lekkali digënté rewup Iran ak bu Mauritanie ci seen biir ab ndaje bokko na ci lu gëna fess lu xamantene ni mom moy digënté rewup Mauritanie ak Iran wante tamit lekkalu go xamantene ni jot nañ ko deggal ci seen digënté ci fan yu bëri ñu waxtane yallu ñu mel ngir gën ko mëna rataxal mbokk yi xibaar yi dañuy dem ba ci atar atar nak ginaaw gi nga xamantene ni keuruk jowring guñu denk lepp lu jëm ci walu keuruk takader yi fessel nañu ci biir bataxal ne fofu li ci atar dañu amal ndaje go xamantene ni ya dañ ko jaglél ci seen biir tagat wante tamit saytu takader yi nga xamantene ni fofu li nar nañ fa tek jangat lim gu tolok fuk ak juroom ñent exercice yo xamantene ni nar nañ ko amal fofu li ci keuruk takader fofu li ci atar ci rew mi lu ñu mel nak gis nañu ne
kuko sabab bokku na ci nguru rewu Burkina Faso ginaaw gi nga xamantene ne ci jamono yi njitum rewu Burkina Faso momo jité kurel gi ëmba juroomi rewu Sahel yi taxawal seen mbeubeut ngir xex def katu ñawte fi ci rewu Sahel yi ginaaw gi nga xamantene ni ya état major bu Keuruk Takader bu rewu Mauritanie fessel nañu ci bataxal lu ni mel ni dañ ko door fukki fan ak juroom ñett ci wérop février japp ñaar fukki fan ak juroom ñett ci wéru février ngir ñu gëna mëna saytu taxaway ñoo ñu lay wanté timit bokku na ci lo xamantene ne ci seen gis gis bu leen di yok ci bi boblé ba taxal ñu fessel ci né ya dañu amal li ñu mel ci téwayu ay takader yu bayé ko ci réwup nasrani wanté timit yu bayé ko ci réwup afrique mbokk yi parti politique bi ñu di pay alliance nationale démocratique ci njitam ci jamono yi di woyo ci turu yaqub wulamine mom fessel na ci biir ay kaddu ci ginaaw gi nga xamantene ne ci rew mi liko lembe bokku na ci ay nip kaddu yo xamantene ne mi ngi fi fessel ni langue politique gi bokku ci kujje gi dañoo fessel taxaway go xamantene ne dañ koy jagle la waxtaan ci seen biir wanti tamit indi ay teugul yi nga xamantene ne dañ koy jagle la defaratu keur gi ñu denk lepp lu ci walup jongonté yi ci réwmi ya mom nak mu fessel ci bi xay kaddom né taxaway yoyu lé nga xamantene ni mom mo lombé réwmi du lenn lo xamantene ni amna mom ki nga xamantene ni nak mom di ndaw ci pencupa assemblée nationale wanti timit bokku ci parti politique bi ñu dipé alliance nationale démocratique fessel na ci bi ray kaddom né ci jamono yi lu ñu fessel né taxaway la go xamantene ni langue politique gi bokku ci kujje gi ñom amnañu gogulé mbeubeut du lenn lu ci am lo xamantene ne ñom ñe a jot nañ ci walu politique mbokk yi nañuy descendre na buñu waxe walu politique dañuy dem ci ñi nga xamantene ne ci jamono yi ñom ñoo ngang parti politique bi ñu dipé rassemblement national pour réforme ak développement ñoo ñu leen kamal nañu wa fessel kaddu yo xamantene ni ya dañ ko jaglel ci ginaaw gi nga xamantene ne ndaw go xamantene ne fofu le ya ci parti bi la bokku di wuyo ci turu wul Moussa fessel ben bataxal go xamantene ne jaglel nako parti politique bobu le ni mom tekki na ndombal tankam ci bepp kurel ko xamantene ni ya mi ci biir parti politique bobu le wul Moussa fessel timit ci gogule ya bataxal nga xamantene ni daf ko jaglel lan tekki ndombal tankam ci parti politique bi mu fessel ni nak ginaaw gi nga xamantene ni ya tekki na ndombal tankam ci ya gogule parti politique amatul len lo xamantene ni mu koy lekkele ak gogule parti politique ci jamono yi nak fesselagul ben yon fetem ci walu politique ginaaw gi nga xamantene ni gogule parti politique ñu dipé ko rassemblement national mom moko jëlon jital ko bañu tab ko ndaw ci pencupa assemblée nationale mu tekki ci gogule parti ndombal tankam mbokk yi ci nokso tamal lañ fi ndaje go xamantene ni dañ ko jaglé la waxtane rew yi nga xamantene ni ñom seeni bay ndaw ñom ñoo fi téwone di ay rewup arab wanti tamit di rewup nasrani nga xamantene ni téwé won nañu ci ndaje guñu jaglé lon waxtane lu jëm ci walu kom kom numérique wanti tamit ci lepp lu jëm ci tolof tolof ya ki tolin yu soxal rewup afrique ci nokso nak ñu amal fi waxtane gi ñu mel ci téwayu ay kan nga mu seen prel mati a ci google fan ci ginaaw gi nga xamantene ne ci nok shotamal nañ fi ubiti ya forum guñu jagle la waxtane lepp lu jëm ci walup ko ko ndencé fu copar ñu dipé ko ci nasran bank beus nako demb nañu amal tejtelu gogule yo waxtan nga xamantene ni jotton nañ ko ubi ci nok shot muy waxtan go xamantene ni fofu le buñ ko amalé jot nañu wa joxé ay certificat yo xamantene ni dañ ko jaglel ñi nga xamantene ni téwon nañu ci taxaway guñu mel wanti tamit ñu japp gogule taxaway mandax galel ko ki nga xamantene ni di won doomu Mauritanie fi Sayed Oul Ahmed Sala koku le nak ñu gis ne daf genn aduna ci lu bu yagul lol ñi nga xamanteni nak ñom ay ñoñam ñu jël lu ni mel jël dipé koko ginaaw gi nga xamanteni ni ci seen gis gis ak gis gisunu ki jité ya bogule ya mbotay di Mohamed Abdallah wul ak biram mu fessel nak ci biir ay kaddom ne ki dina bokku ci ño xamanteni ne mom daf
Lutolu ci fuk ak ñettik doomu adama ñak nañu seen bakkan ñeneen jël ci ay gañu gañu yu metti ci buxante yi amone ci digënté nit yi feuyté ci njitum réew Nigeria mi apam jeex ci jamono ji Muhammadul Bukhari lolu nak di xew ci ap meeting politique biñu doon def ci penku réewma ci jeeyo jo xamanteni Muhammadul Bukhari wané na ci abataxal bu parti bi fessel tis gi nga xamné amna ko ci nit yi nga xamné ñak na leen ci xew xew bobule li nak di xew ci waxtu wo xamne rewum Nigeria ñi ngi ci waccay amal ay jongante palum jitt bu rew nak besuk gawo giñuk jëm Bukhari nak mok ku jëm gi ñu naan Atiq Boubacar ñoy ñaar ñu ñu japp ne ño wara xëccio jongante palum jittum rew yi ñu fa deggmal ginnaw jey ji nga xamantene nak xewna ci bërepp bi ñu naan porte aricote ay yeneene xew xew yu ko jitu nak amon na fa bokku na ci ñettik bureau courel giñu denk setuk election yu ñu fa lakone ci ay jamono lolu nak yobé wona sax nguur gi ba ñu bëggona daq jongante yi ba ay yeneeni app ndax ciongu yi nga xamne mom lañu faral diko fa amal ak xoxatal yi nga xamne mom la leen kurel gi yor nga nay gi ñu naan Boko Haram di leen xoxatal ci jamono yi rewum Nigeria nak di jankonté ak ay jafé jafé karangé njitum rewuma Muhammadul Bukhari ci appam gu jëk gi nak néwon né dina fa jëlé Boko Haram ak mbolam jafé jafé karangé yi ñuy jankontel ci rew mo xamanteni japp nañu né bokku na ci rew yi ëpp nit ak kom kom ci soufal Afrique mbok yi dañuy tejj xibaar yi nak dañuy dem ci patch bu mujjibi a jaglel ko bitim xew wa fofu le nak di Palestine ginaaw gi nga xamantene ni askan gu yewo ci Palestine naqax ak tisa ñom nañu yewo ci jamono yi ndax te fofu le ci Palestine ñi nga xamantene ni ñom ño baye ko ci Israel danel nañu bepp taxaway go xamantene ni ya fofu le ci Palestine da doon neena fatali keur gi ñu denkon ndawup Jerusalem gogule ndaw nak
djippé ko ci nasrane mer ñu danelu ñu mel wante tamit ñu jël lu tolok ñetti dekk wayup ay doomu askanu Palestine danel senip ay dekk way ba ci jamono yi nak dañu japp né ñen ci njabotu rewu Palestine fofu le nak ñom ñu ngi len di jël teunk neena wante tamit tek ci senip ndod lu 10 lo xamantene né bokku na ci buñu joggé wul ci yoyu lay beurep duñu len di fat mbok yi walu tagati ram nañu tejé xibar yi Mali ak Sénégal di ñaari réew yi nga xamanteni ni ñoo naara janno ko ci jongonté Coupe d'Afrique des Nations yu ndaw yu ñu jaglél ñaar fukki at ci senep at lu mu tollu ñom nak dañu amal gogulé janno ginaaw gi nga xamanteni ni ya réewup Mali mom janno won ak ki nga xamanteni ni mom moy Nigeria ba jël xaw gaddu gi ci kanamam ci ñenti bal ci ñatt mu jël nak xaw gaddu gi ginaaw lolé réewup Sénégal mom mi ngi doon janno ko Afrique du Sud ba jël xaw gaddu gi ben bal ci dara fukki fan ak ñatt ci wéxu février nañu doon amal lu ñu mel ci jamono yi nak ñu ngi ci waccayu amal final go xamantene ni dañ ko jaglél jongonté bi di Coupe d'Afrique des Nations ñu jaglél ko ndaw yi nga xamantene ni seen at mi ngi tollu ci ñaar fukki at ñu na xamal nak lu ñu mel fukki fan ak juroom ñaar ci wéxu février ci ñamé lay doon réewu Mali ak Sénégal naka janno ci yoyu lé jongonté ya mbokk yi dañ leen di fatali lu gënon fa ci xibaar ñu fi jotta fa xam faati ati rew mi tiatar keu ka joringu ñu denk lepp lu jëm ci walu keu takaderi fessel na ne dañu amal fofu lay taxaway go xamantene ne rew Afrika nax nañ fa tew muy taxawayu keu takaderi a parti politique bi ñu dippé ya national démocratique alliance bi ñom fessel nañu ci biir ay cadre ne ci ginaaw gi nga xamantene ni langue politique bi bok ci kujji gi ngi doon oté ngi ñu amal waxtaan gu ñu jaglél teugelu ñu jongonté yi ci pinch pas assemblée nationale a togaay ci Nouakchott ñu jaglélon ko waxtané ya keur yi ñu tuddé ndé jëf bok ko para ci nasrana di bank amal nañu ndaje go xamantene ni ay kangam baye ko ci rew Afrique yi ak nasrani téwé wono mbokk yi jangeen jëf ci téwlu xibaar yi ci sen télévision Al Murabitoun mën ngeen woyal di sétane xibaar yi suñu page Facebook di ñaanal panane jamm ti diko sakku ci yéena.